ndongo l'international waaw. waaw waaw. élèves yu mag lañ nag. waaw. dëgg la. lakum. élèves toog leen yéen wàccu bu leen. toog leen élèves. lakum diina. wala yee diin. est-ce que. wala yee diin. daalu wala. ah. non non. élèves toog leen. aja toog leen yéen. bismillah rahmaani rahim. lakum diinukum waliya diin. voilà. maanaam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga yëngu yu sonalee. donc maanaam sa diine julli sa diine laa loolu laa ko. waaw dina wàcce ay bi lakum diinukum waliya diin maanaam nit dafa war a maam. fekk ma xam ne seen yàlla neen bu la yëngu dalaa di wala sonal gën a lakum yéen seen diine lakum ñeena ne jël ko seen diine wala yéen ak ñeena ne gis mooy dèjà li nga war a woy na nga doon bàyyi wax loolu maanaam yéen li ngeen di dund muy seen diine chrétien dund nañ ko man tamit lii sama diine man dama dund waaw ndeysaan mu am solo trop sama élèves dañu nekk ñeneen ay mais damay lancer waat affaire bi état bi mu Macky Sall laay lancer waaw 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 wax ñu ndeysaan tey jóge kër tey ba mu tëjee day wax xam naa sax bu ngeen tourné naan caméra wala te boo xoolee xam nga sax boo xoolee suñu école bii nii war nañ ko mën a defaraat waaw dëgg la de école bi seen war nañ ko mën a defaraat parce que fi mu ndeysaan ay kàngam ñoom jóge tey boo dégg Sénégal ñu ngi rek jàng école bi waaw tey boo xoolee ndoxul la guerre bi ndox bi àdduna bi yëpp Saalum fu ne di jëfandikoo di naan fii njàmm kon njàmm ndox boobu war nañu ko gis boppam parce que la guerre bi fii la bënnee fii la jógee ndox boobu mooy servir Touba mooy servir Saalum Dakar foo xalaat ci àdduna bi rek ndox boobu fii la jógee xam nga tey njàmm li ñu am business boobu si moo ko sa or billaahi parce que ndox bu waa àdduna bi yëpp di naan fii la jógee fii boo tax na fii boo fi ñëwee original ndox bi fii la nekk fii lay jógee kay robinet yi tiwal yëpp fii lañ branché wu waa Touba fii lañ branché wu kii waa Dakar Thiès waa Dakar yëpp ndox fii la jógee billaahi fii mun naa ne mooy direction ndox kese mun naa ne tey njàmm tey bu doon def grève bu gën a gàtt tey foofu tiwoo la de guerre tey tëj suñu tiwoo kay kenn du naan parce que ay temps maa ngi rafetlu jamono laa wax bu tiwoo bi tojee rek gis nga dañoo toog quelque temps Dakar boobu amul ndox ndox bi fii la jógee mooy servir lépp kon nag dëkk boobu si dafa am ndox nag nga xam ne ku fi naan tey moo la mane ku sangu tey moo la sang dëkk boobu gars yi war nañ ko xool seen yii nii mu tëdd ñu waxee su mu tëjee war nañ ko mën a defaraat te bëgg éclairage courant bi ba tey doyagul dëkk baa ngi suñu école bi mel nii dañu ko war a defaraat te état yi boo xoolee mun naa ay dëkk yu bëri dafay may ay école fii dañ mën a am école billaahi école bi def si dëkk àll yi war na ko mën a def fii ñun daal fu ñu soxalee suñu saxaaf gii ak njabu roy moom lañu bëgg waaw moom lañu bëgg defaral ñu école bi fii nañu doore defaral ñu yëpp daal loolu nag ñu ngay lancé 2019 moom ki doon président xamuñu kan doon président mais 2019 ki doon président bi dina koy lancé ak nit bi nekk muy Macky Sall ak te fii nii te fii nii xale yi bëgg nañ jàng bëgg ndongo te dafa mel ne am na ay assos yu bëri yu nekk fii nii yoo xam si ni dañoo bëgg a booloo pour jàppale benn leader mu defaral ñu loolu noonu est-ce que loolu doo ci leeral tamit mais leader boobu man xamaguma kan la parce que fii sama copain mu foon Ousmane Sakal Dieng sama copain la mais gëj naa koo gis daf maa rap Ousmane Sakal Dieng waaw moom yàlla xamal na ci dem mais à part Ousmane Sakal Dieng isa amaana bi leader yow am na leader boo xam ne fii xanaa ay ñu Moustapha Diop te ñooñu moom dañuy jàppale waa ji waaw ay ñu Moustapha Diop waaw parce que nit bu nekk doomu ñaam politique moom foo ñu woo ñu wuyu la jàppale waaw ndax assos yi bëri na fii bëri jeunes yi bëri nañ fii te lii rek lañ bëgg moom bu ñu jàppale si jàng bi rek moom mooy fii nii mooy fii defaral tali bi kër yi encore na gën a àgg foofu voilà parce que mënuñu courant bi dañ si wax oustaz yaa oustaz courant bi soxla nañu ko trop ay jeunes lañu waaw courant bi dama naan courant dëgg la courant bi tegal nañu trop te mënuñu see jot loolu c'est pas normal du yoon dañ ko wax du yoon dëgg la te du yoon sax direction ndox bi nekk fii di alimenté mooy national bi yëpp ndox bi nekk fii moo alimenté national bi yëpp du yoon kër yi dafa war am rëgg waaw mais léegi ndox mi day nekk à 0 mètre nga bëgg rëgg la doo ko am nga dem direction SDE Louga seen liggéey bi nga def SDE Louga seen liggéey bi nga def dëgg parce que nit ñi dañuy ñëw
bëgg ngeen defal leen ay révélé seen biir kër yi ngeen di laajte ko su xaas be ngeen wiirloo xam nga dañuy jàppale gars yi jàll fii ñu jàngal fi nekk ñëpp ñëpp a jàng billaahi mais dañ lay defaloo moo dul jaral rek nit ñi dañoo kër xam nga ku yore kër yore dépense joxe ceeb par jour amoo temps wiirloo boobu SDD la defal amoo temps boobu mais courant bi da si gars yi taxaw waaw surtout courant tey nag gars yi defal ko raanaa bi dañoo fooxal defal ñu raanaa ni mu jaar ci jumbaare mais raanaa boobu dañ ko war a ñuulal lu ñuul ndax boo fi jaaree da ngay sonn parce que ñun fii suñu da ngay soñ ñun fii tool yi moom macha allah gars yi ñu ngi bay ñu mais fii ñu defal lay courant waaw remède bi dugg si kër yëpp gars yi taal lamp yi billaahi su boobaa waxuñu la mais su boobaa saxaaf pare lañu wax defaraatal école yi saxaaf pare lañuy wax parce que su boobaa pare sax du ko yóbbul dara du ko yóbbul dara gars yi dañoo am toog fii boo xoolee ñu si bëri ñii ay móor móor lañ ñii mooy loolu ñi ngi fayat ñi nga Dakar région boobu di fayat ku fi nekk xool bi mu dóor même ñi nekk ci dëkk bi di sax ñi ngi business ñi ngi bay seen i bay di récolté di bay bi billaahi waaw fii daal gàcce nga am daal fii amul yaatu ñëppay dóor waar xanaa daal yàlla moom mooy séddale mais ñëppay dóor waar di liggéey billaahi ñëppay liggéey di ñebe ba tax daal loolu dañ koy lancé état di ko lancé wala appel yëpp di wax tamit muy doomu ñaaw bu mën a doon ñu ngi lancé appel àndandoo ak yow jàppale la tamit ñu ànd soxla suñu dëkk bi muy saxaar njagoroy jàmm gën Ndakaar dëkk yi ko wër yëpp ba Kër Momar Sarr waaw loolu ñu ngi lancé appel yëpp Ousmane Sakal Dieng yow rek xam naa ne sama vidéo nii sama gerte nga sama copain ba ngay nekk France dama doon oo lu ne maam Cheikh Niang rakk ndongo